tabaski. ki lislaam dara ko ci. ku war a def. mooy ki ko nam. ki ko mën. ki mën a tabaski mooy tabaski. lan mooy condition bi man tabaski. ki mën a tabaski. mooy ki nga xam ne seen lépp suñu nga ko léegi. mooy ki am lu mu jëndee xar. waaw. te du ci am jafe-jafe. te benn ñaari kàddu ko ci fekk. faaw waroon naa am mosoo koy gërëm ci boppam bi. ay dugub loolu. ay mosoo mu yàqu. man ngaa am 15 ans wala 13 ans dem tabaski. bu ma ko defee yàlla fay la woon. pour mën a toog. waaw. mën naa tabaski. waaw. moo xam góor wala jigéen mooy mag wala ndaw. ndax ak jaamu yàlla boo xamante ni yàlla lañ koy jox. lu jawaay def yow yaa koy moom. loolu nga fi mooy li nga laaj moo indi problème Sénégal si léegi ñu koy dund léegi. muy ki ko man xam nga man dafa jeexal yow. fi nga doomu aadama bi yàlla sonal na leen. ñoom ñoo sonal seen gis nga li mu junj léegi ci aj mag borom bi man istataa la woon. man istataa ilayhi sabila ku ko man léegi man gi nag mooy nga man ko mën a am alal yoo xam da nga dem jënd ci xar te yàlla tax te loolu am gaañ mooy li mu doon wax léegi mooy ay leb moo xam ne dafa koy gaañ la def ci am yor njaboot boo xam ne dafa feebar ñu war ko faj kooku loolu mooy priorité parce que l'islam problème bi li ñuy gaañ yëpp moom duñ def priorité priorité yi duñ jiite la war a jiite teg ci la war a def teg ci la war a def ñun adduna daf ñoo xas man adduna dañoo man daal ndax li tax man ni mooy lu ñu def itam doon ak jaamu yàlla léegi ñu bàyyi xel ne lii ak jaamu yàlla yàlla bu ma ko digalee dafa ni mu ko digalee sama baay noonu la ma ko digalee digalee na ko digalee ko keneen duñu xool loolu moo la si limite bi fi léegi nii ci bi ngay wax ci nga xam ne bàyyam mënu ko moom man moom démb bàyyam a ko mënu doon ko def di ko ci yóbbaat moom tey mënu ko moom moo ko man moom moo ko war a taxaw wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana wala ba immaa yablughanna indaka al-kibar gis nga waajur saa su xasee toll benn âge bi mooy mënatu boobaa fekk mesure na mag nga yaa war a loolu ci dundee sa waajur ni nga dundee sa waajur nag noonu lay demee ba bu tabaski jotee nga dem jënd am xar indi ko ci kër gi tabaski yow bu fekkee yàlla mën noonu la neex na jënd sa bàyyi am xar jënd sa yaay xar jënd sa soxna xar jënd sa bopp jënd sa bopp jënd ko jeex bu fekkee mënoo ko benn rek nga mën yow yaa koy def boo ñëwee indi ko li mu la wax léegi ñaari yoon dam ko am ñaari yoon waajur bii nga xam ne mënu dana am ñaari yoon bi tabaski xam nga nun nga am mooy man doomam laa jënd naa xar indi yéen waa ko am na ca yoon ak yoon bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi loon ci ñaari xar yi léegi ki nga xamante ni maanaam mën naa tabaski loolu moo ko ci fekk ndax am na wala bàyyi nañu ko yàlla daal ni am na yàqu ci am li rabbi xam nga li ñëw ci biir yéen a sallallahu alayhi wa sallam salli li rabbika wanhar yàlla moo dugal yéen a sallallahu alayhi wa sallam na nga julli te na nga ràññ te ndigal yàlla ci kaw nga mën soo ko mënee mën ñu wàcc waaye soo ko mënee defoo ko am di bàkk soo ko mënee defoo ko am di bàkk kon tabaski képp ko mën di defoo ko am nga bàkkaar seen loolu ma ñëw ci yow am na ñoo xam ne si mën nañoo tabaski waaye duñu tabaski waaye keroog bu ñu àggee soxna rek ñoom tabaski war na gën comme si nga aay man ngeen wàcc ñoom mbañu takk soxna lan mooy seen àtte ci loolu ndax dañuy jàpp ne am ngeen responsabilité bu aju seen kaw mooy tamit seen soxnaa ñu toog ñu ñàkk tabaski parce que ay ñu jëmuñ ci kër gi wala ay bokk nañ ci kër doolu sax bëgg na sagal soxnaam waaye jamono bi nga xam si moom amul doon soxna moom cëkkal góor la yor garaawul moom jëlu ma tabaski naa bokk am ci sama baay waaye bu amee soxna rek bu ko mënee ak bu ko mën yëpp da koy def mais bu amul góor moom bu ko mënee ak bu ko mën yëpp du ko def. waaw loolu mooy li ñu doon wax léegi. Tabaski bi waxoon naa ko sànq si gannaaw rek tabaski bi am soxna. waaw tabaski. waaw. bu ñuy rendi am soxna. bu ñuy rendi baax. waaw. bu ñuy rendi am xar. waaye yàlla dañuy tabaski. yàlla. waaw. parce que man dana yàlla yi daal sawaaf. loolu su ba tey li ñu wax mooy. waaw si tabaski. waaw. dañ ci dugg yàlla bu bëri fukki fan yi. waaye li mu bëgg a wax rek dina bëgg a wax ne. fukki fan yi da koy bëgg a jàpp. dañuy lim ci tabaski ñu ciy reer. waaw.
taxaw bi ci taxaw xarafa sànni gi ci sànni jamra wër gi ci wër kaabal dem gi ci dem mun a loolu lépp yàlla ñu def defal ñu ko kenn su dee am naa Tabaski yàlla da koo sunnaal ci ñu nekkul màkk wala ñu nekkul màkk te nekk seen kër te aju wala sax ñu nekk màkk te aju ñoom lañ sunnaal bu ñoom Tabaski nag yàlla dañ koy def yàlla lañ Tabaski ñu jël xar mooy Tabaski ñu jël sax yàlla lañ ko Tabaski ci ku ko man waxtu loo ko mënee daal moom yàlla digal na la ko nga rendil fa ab dàq te jëmmam bi doog léegi lan la am naa nag amoo soxna am lu nga Tabaski te Tabaski woon loolu ko si maam de waxee bàyyi nga liggéey bi yàlla dem ba am soxna nag boobu naan damay Tabaski te fekk mënoon ko na la wóor na si jëf jooju moom dafa am solo jëf gi neel am solo tax dafa ne jigéen ñee tax ngay def wax damay exemple léegi soo amoon soxna di ko Tabaski dem ba ci yàgg mën a tëw ko am nga loo jënd am Tabaski ndax yow soxna si nga daan Tabaski la léegi soxna Tabaski ko yàgg li nga war a dund loolu soxna si ci njëlbeen mooy man li may dem yàlla ba ma tax ñu ko sa jëmm taxul ma lu ko def su ma ko amee dama koy def su ma demoon ba amatu ko ci nit moo ko ma xëy moom dépasse bi ma joxe ñooy bis dama koy gis yàlla toog di xaar yàlla ñu bokk waaye bis boo ko jëndoo yow yaa tax ñu Tabaski ne la wóor na waxuma la ñàkk ñu Tabaski waaye xar mu ndaw bis boo ko indee soo yeexee sa indi la mais sa dund sama maas bi mën nañu financé ci yére yoo xam ne si mën naa bindum xam waaye ñu jënd xar dañu dem def ci yére ak dàll yi ak yeneen yi ci aju noonu waaye ñoom bu fekkee mën nañu def seen yére mën nañu ko ci xar yi ndax loolu daal leen topp ndaxte yére mën na ko def ci yére tamit mu yàq ca amul jafe-jafe ci seen yu gasaat ci àdd wala ci biir mais foofu lan nga leen digal dañuy leen war a def ci yére comme am mën nañu ko def ci yére mën nañu def ko ci xar yi waaye comme yàlla da leen digal du mën ko mën du leen di jafe-jafe garaaw ñu mën nañu ko def ko ci yére bi bu ko defee ñu mën na jël nekkoon waaw xam nga son ñu yees waaw dañ koo sopp waaw sopp waaw su dee jëmmi xar mi moom sunna mu akkad waaw xar mi moo gën mun ji waaw waaye nag si léegi xaaral leen foofu man am naa loo xam ne fii bu ma ko defee ci xar mi mën na ma amul coon ci li ci des waaye mën naa kaa def ci yére waaye mënu ma ko def ci xar mi ndax kooku mënoo sukkandiku ni comme lislam nee na ma na nekk loo xam ne si nii boo ko defee ba bu la indi coon bi garaaw ko naa bàyyi xar mi jël yére bi nga xamante ne moom laay xam nga suñu sol yu yees yomb waaw rawatina jamono ji waaw yaakaar naa damaa xamul nag ak façon yére ba loolu xam nga Sénégal moom mu génn waaye am naa ne su dee ñu sol yu yees waaw yaakaar naa soo defee 15 000 francs waaw mën ngaa am yére bu baax soo ci defee 5 000 waaw mën nga koo jox am naa ne jënd nit ki mooy xool ndax li mu yor mën na cee jënd xar wala bëgg wala ndax li mu yor su ci jëndee xar dana faagaal nga dara ci at ci dépasse kër loolu moom moo koy diggante ma borom am naa jënd yére bi moom sartu ñu foofu léegi nekk bi ma yére bi donte xale yu ndaw yi ci kër gi dafa bëgg nañu solo benn bu yees kooku moom yomb na du ko jël yomb am naa jënd xar bi kay ci la tool léegi xaaral ma formuler question bi ci mu gën a leer moom yoon na li mu yor mën na ca jënd yére mën na ca jënd xar waaye comme islam nee na ko jërul ngay sonal ci bopp ci xar mi xam na li mu yor moom ko jëndee xar après dama sonn bu ko jëndee yére tamit après dina sonn waaye dafa bàyyi xar bi jënd yére su ko wóoree su ko jëndee xar dana ko sonal dana ko indi jafe-jafe ci dundam kooku wàcc na ko mais damay def da jël yére bi jënd yére bi moom aju ko ci loolu bu ko defee ko ci moom su ma nee am lu bees rek aju ko ci ndax dana ko sonal ci aju dama ko yéen su ma nee am lu bees ñu jënd ko su ko mun mu xool yéen ba gën a set xalaat taw yaa sa xale si man coono li si waaw dañ am la ko ñu doole moom ñun maanaam suñu xar kese la ñuy digal wala xar ak la koy toggal loolu beneen mbir waaw xaar ak
xam nga xar rek lañu tudd. waaw waaye xar bu kese te bu ñuy wax. mooy damaa jàpp ne xar mi ak bu ñu ko jëndee nañuy def ba te xar mi lañu ci digaloon leen. moom waxuñu woon ñu jël leen toog ko ci dëkk. dama déglu lu xar léegi nag comme ni ñu ko xëy na léegi kër yi ak ñu dund amaana denc du mën a nekk. mais foofu laa bëggoon ne si man Thierno ndaxte dafa am question bu ñu fi doon fii seen léegi doon wax léegi ci diggante maanaam nit ki li mu yor. li mu yor nga xam moom mënu ci am xar. mënu ci am xar. loolu ay mënu ci ay mënu ci parce que mënu ci am xar. mais bu ko mënee am xar laa war a moom bu ko ci mënee am moom daa war a dem wuti xar. bu ko ci mënee ndax xar mooy priorité ci bis bi. ci wala maanaam li nga xamante moom xar nañu ko ci am. xar moo jiitu. waaw sinon kenn mu gën a xar boo ma ko demee sonal. lu lay sonn. déedéet kon tey wàcc na de. xam nga wax nañ la ne boo ko defee njëriñ boo xëyee da ngay sonnaat. waaw d'accord kon nga comme sonn soo amee. ñaar yëpp gis la amal ko digal. ba pare ñaari ñu digal bii mooy priorité mooy gën a fàttali bii day taaral bis bi. bii day taaral pour couleur bis bi mu rafet la. loolu laa dama boo yoree soxla. ne mën naa ko def ci xar bi. waaye lu laan defi Tabaski damay am jafe-jafe. léegi yow comme lu laan defi Tabaski jafe-jafe moom day am jafe-jafe boobu moom def ko ci xar meeg def ko ci yére ñoo jëm teewul problème bi war a am suba dana am. léegi nag bu boobaa yow yaay daan am maanaam jafe-jafe bi ñu war a am comme yow loolu mu boobaa mu wàcc na. léegi nag yow nga dëggal sa bopp ne da nga def. léegi nag boobaa léegi affaire bi day mujj ne bakkan mooy li bëgg a dugg. ndax boobaa léegi yow bu ñaari yow teewee ñu ne la bii mooy bi nga xam ne yonent bi yëpp la digg waaye bii mooy bi jiite mooy nañ rey daan ne na ngeen bu ngeen ci mën a am lu yees ndax dañ daa sopp ngeen am ko yow nga mën a jël li nga xam mooy farata wala mooy sunnum ak dafa weccee ko li nga xam ne mooy liñ sopp boobaa bakkan nag moo ci dugg. d'accord léegi sama coono am na ñoo xam ne mën nañoo tabaski waaye du ñu tabaski ndaxte wax dëgg seen kër seen yaay day seen baay day naan rey na loolu loolu nga xam wala ñeent xam ci kër ga te nee na moom bu ci doon nga dem yaa ngi lay bay moom daal day bàyyi xel ci tabaski moom ñu ko jàpp jàpp ndax problème bi mooy yàlla boo ko diggee te ba mu ko diggee néew ne borom kër gi kott na ko def waaye dafa bëgg mag na ko def bëgg mag na ko def léegi nag dañoo wàcc lañu lislaam di ko léegi bu fekkee ñun ñeent ñoo bokk kër ma man ko rey yow nga man ko rey kii man ko rey kii man ko rey pourtant ñun ñoo ñu rey ñun ñëpp suñ defoon lañu lislaam di ko mooy xaaj leen ko ñetti xaaj benn bi ngay sàrk ñu génne ci moom sama xar ab xaaj génne ci kii ab xaaj génne ci kii génne ci kii ab xaaj yooyu suñu leen boole dana mat daal am sax ñu war koo mën a joxe ku néew doole xam nga jëriñ joo xar jox waaye jox nga ko lu mën a dem si léegi nag problème mooy dañoo wàcc njàngale lislaam dañoo wàcc njàngale lislaam lañ waroon a def mooy génn ci sarax ba dañ koy sarax ñu génn ko di jox ko ay néew doole yi nga xam moom bëgg nañ moom ci bis bi yëpp bopp ñu bàkko fa nag bu ko defee ne ñun daan jël lépp ñun dañ cay lekk ba suur ba pare di ko def neneen nag neneen léegi nag problème bi mooy li ñu rey ci kër gi yëpp problème bu baree te génne woon ci saa mi war a génne pourtant dañ doon xalaat moom pour dimbali sama yeneen mbokk di ko xam naa ne ñu dese ci temps bari waaye am na benn question boo xam ne ñu ngi indi ay ci wàllum tabaski ak wàllum mbay mi ci wàllum mbay mi dégg naa benn am ku wax ci télé bi leeral ak ñu naan ren ci sëriñ bi la ne ren premier dafa aram yàlla moom ci jëkkër ko yàlla moom jël tur ba dara ban la leeral ne ci jëkkër nañ dellu ci jubluwaay bii ndigalu borom bi borom bi ndigalal comparé ak ndigalu doomu aadama cee nga da xam dangaa dem ci ab sëriñ bi ñaan mu digal la rek yomb ne am na ndax mu digal la ko loo xamante du yàqu te lii la yàlla digal yàlla moo la ko digal ñu ko ci neex mën naa tax moom mu digal la mooy ñaar yooyu desul comparé ñu comprendre yàlla moom bu digalee kenn ndigalu yàlla lu mënu si ko ñaar yëpp rey la mais jubluwaay bokk waaye bii dañ ko rey ngir jaamu ko yàlla benn est-ce que su yaamu yàlla effectivement suñu wax bu ñu fi ci réew mi fa dem na cinq bi bu ñu dee tabaski dañuy dajalaat kër juróomi juróomi dajale jënd aw na daa di rey séddoo mu nekk seen tabaski ndaxte ñu ci bari ñoom ñu jëndee am xar wala ñu ci bari ci ñoom bu ñu jëndee am xar tamit comme li ma xamante ne sànq
bi ñu ko mën a jëfandikoo seen waa kër ndax dajalaat ko boobu jënd nag bi tabas ko ñoom ñu séddoo ko ci kon ci l'islam loolu laa wax aada la ko defee ndax loolu l'islam dafa accepté bu fekkee condition yi mu teg la mooy que ni ñun amuñu waaye dañ ko defee moom ñu kenn ku nekk seen kii wala seen mën nañu gën aw nag loolu ndax yow ma des na kar nangu am ngeen ñu gën am xam bay ëpp ci ñoom ñu gën nag séddoo ko kenn ku ne dama am loxo ci séddoo ndax mbir moomu ñu l'islam dara na ne boole loolu daal dañu ne si coono daal ci waaw waaye lépp borom xam-xam yi ñu wax waaw si dee ñi bokk génn kër waaw ñoom moom dajale jënd waaw moo xam xar wala nag la wala léegi wala bële suñu ñoo société ngir jënd waaye sañ ñoo société ci yoon bi mën nañ ko bokk ci ñu bokk benn kër waaye mën ñoo bokk ngir jënd xam naa nag fekkee bokkul benn kër waaw foofu ñaari xar yi fekkente ne du gàtt waaw bu xar bu bëri muy nag wala gëlëm mën nañoo dajale jënd seen nag wala gëlëm rend ko seen su dee xar nag wala donc doonte bokkul jënd boobu sëñ ñoo dajale bokk jënd loolu daal ñu yëpp léegi am naa kaa jafe ne question la mu ngi mën si ñaar sëñ Anta ci yow laay njëkk gis nañ Sénégal parce que bu xam ne wàllum diine la waaye foog ak feeñ musique bi jotee ñuy nekk ci télé yi ñuy nekk ci boîte yi ñuy nekk ci soirée yi boo waxee ñoom dañuy fekk te l'islam moo di fekk ñu ne nañu doon ak seetaan ban gis-gis wala ban tontu la l'islam am ci ñooñu nga xam ne jàpp nañu fekk lépp boole na musique bi fekk mu tëgg mu ngeen toon yàlla kese ndax bu toonee tey ñu koy màggal di ko fee ñu mën ko def ñu bokk ak benn dajale gis loolu moom waaw soo liggéey xam ba xam jaar yoon la mu jaar yoon da ngay xool ñu nga naw seen jikko naw leen xam ba xam danañ def loolu réew mi dafa bëri ay photo lu tëb ñu góor jëm te ñu koy def ñëpp nit ñi ëpp kenn naw leen ci biir ñooñu buñ leen xam nga nattukaay damaa jàpp ne bu ñuy natt man sama jëy boobu ñaare saa su ma natt mbir ci def lu ci ëpp man da koy xool borom xam-xam nag laa fii réew mi gën ñu ñoo xam ñu leen borom àdduna léegi nag ñi nga xamante ne man naw naa leen ci xam-xam ca laay yëggu seen natt bu ko wax ndax man borom xam-xam ñi ma xam naw leen ci xam-xam ndax guddi bu mel noonu dana jot ñu gis leen ñu dem dajale ñu def ko amul Sénégal bi ma ko fot waaye xam nga ne bu di taw si moom na jàppalaa beneen guddi dem dajaloo ci ay ak benn dër pour ñaan jigéen ñi jaxasoo ñu gis nga ci xeet tanaan dañ màggal bis loolu caaxaan gis na ak yëpp yàlla ak mooy yàlla kese bàkkaar ba mu lañ koy jëlee duñ ci am benn yoon duñ ko benn yoon duñ ko macha allah si ma ko demee xam naa lu gàtt rek balaa ñu ñëw ci sa xalaat ci question bi sax donc tawas nañu ci ñu ba pare ñu ngi ko seen baaraam sëpp ci dara seen njëkk ñu jël benn bi ba defee ñu ko def ñu jël mbaax bi ñu ko def loolu yëpp nga xam ne Sénégal yi ñu ko def wàllum tabaski ndax lu islam la wala lu aada la moo xam ne si comme nag am na nga xam ne si nag dañoo jàpp ni aada moom dafa dig réew mi comme man ñaata daan def moom buñ ko bàyyee rek am na leen ñu jafe-jafe kenn ku ne gën dara di sëpp ñu dem ba ñëw léegi ñu jël mbaax bi rek ñu loolu ak bokkaay la wala aada la wala islam waaw man de damaa jàpp ne. li ko gën a waral mooy ñàkk ndax man li ma jàpp mooy nit ñi bokkaale moom dafa nit ñi jàppee la mu soree sori la bopp. di ko askan wi lu ma ko mën. waaw di jàppee la ñu wax pas-pas. waaw di jàppee la. moo tax kon danañ ko mën a. waaw damay jàpp ne ñàkk moo ko waral. ndax am naa su dee jëmmi dayoo. jëmmi dayoo boobu moom solo waaw ñu ngi dem ba mos ko. mooy nit ki waxtu bu daggee wala ñu dem. béréb bi ñu kër génn. tuuti ba jeex. waaw foofu gën a doy am solo. sa sobee kenn mënu koo taxal sa sobee. kenn mënu koo taxal sa gën a doy am solo kenn mënu koo taxal sa donc du ma ko moytu. am naa nag si béréb yooyu jeexee ba jeex sax. dañ jël xarma li mu ko fees. béréb bi ciy bàyyi ko. kooku moom mooy topp yàlla kooku moom laal su la taxoon da nga ko judduwaale waaye nag ñaawal ci benn bopp moo ko su dee jënd koy jënd kooku laal na ndax biir jënd bu dagan a lekk rek ndax ren dina ci boo ko jëlee ne ngir faju wala ngir am tegtal yoo ci kii
te jëmul ci lenn suñ ko ci wàllu xéeram wala yoon boppam ragal waaye nag am naa di wax ak li nga wax boppam la jógee waaye nag fekkee ci wàllu médecine suñ ko jëmee boppam la bu nekk jàpp nga lan ci wàllu bi moom ak li ñu leer ma dara ñëw sa laaw na ginnaaw bu ñu ko jëndee wulli ko defar ko ba mu ndax laab na ndax biñ nga xar na laab na te reen bi nañ ko te def nañ ko nañ ko loolu moom bëri waaye jaay bi daal lañu def loolu ci commentaire bi ñoom tamit sax ci wàllu bis bi waaw kooku de lu sax rek laa ci waaw bis yu mag yii waaw bis yu mag a moytu la ci def ay jaaxal wala muy yàq parce que dañuy wax ne bis saa yu màggee jëf ci lu baax noonu lay màggee waaye jëf ci ab safaan nag noonu lay bàkkaar bi jëree comme bëri ba ñëpp waaw kon dina la ay pari waaw Tabaski màggal waaw gàmm nga xam ne yooyu yu bëree bëri ci la ñu occasionné bu ñu war a àndal ak ñi bëri gisanteel ci ñañ daan àndal ci ay jaaxal bis yooyu dañuy dajee kooku moom ku ko muy dugg doo dina mën a daal mais si man Thierno mooy laaj bu mujj ci yow bu ñu fi dégg kàddu wax rek yéen ñaar bu ñu ko mënoon day recété di ko tënk dañ naan ñàkk a xam ñi def ñëpp ñàkk xam ne war a Tabaski dem tabaski sa jabar ñàkk xam yàlla la ñàkk xam daanaka lu ci jublu la wala ren xar dem xam amoo nga dem def nag loo mën a mën yëpp andi xaar ñàkk xam ak jaam yàlla dafa simple la échec fu mu ñëwee ci ñuy jàngale ci waaraatekat wala ci tubaab yi nga xamante ni boobu noonu àdduna mbir yëpp ba dem ca jëm ca ba mën a fàttali suñu borom ginnaaw ci lu gàtt nag xam naa day doon ay yoo xam si ne dañ koy résumé. man de jàpp naa ne borom xam-xam yi war a wax ñu ngi wax. jàpp naa ne ñi war a wax. waxtu bi ñu ngi wax nit ñi nag ñoo am lu ñu bëgg di dégg ak lu ñu bëgg di seetaan ñoo bëgg am lu ñu bëgg di seetaan ak lu ñu bëgg di waaye borom xam-xam. waaw ñu ngi wax li ñuy wax rek ci rajo yi da ngay gis borom xam-xam boo xam bëgg doon sax di dem ci rajo di wax waaye léeg-léeg mu volontaire dem ci rajo ngir bëgg nit ñi xam dëgg la ak ñàkk xam am na ci. waaw waaye am na ci ak xam di def loolu dara neex ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ne umpale bu leen te dañ ko def kon day xam koo xam na waaye teewul lii mooy li ñu bëgg a def parce que lii sëñ bi doon wax léegi dama ci mas a dégg bu yàgg Oustaz Alioune Sall muy wax ne waa ji dafa dem wut am xaral indi ko ci kër gi Tabaski bu ndikkee di woo ko ci kër gi bu duggee rek soxna si daal di tàcc ko ne ko waa ni jaay yow sama xar bu may génn. xaw ma nu mu ko waxee ne bu dee may génn sama xar mën na ko xar bi boo kon nga dem génn nga nit ndax xar wutu la mën a ko sama bopp laa ko fee buñ jàngalee nit ñi ba nit ñi xam ne soxna si biir kër gi ni jëkkër gi di wutee xar moom la ko doon war koo xam ne bu ko ñëpp xamoon jafe-jafe du am ci su waa kër gi mën borom kër gi man dem def la man bu waa dañuy xam ne lii nii yàllaa tax ko tax di waaye leneen tax ko jóg yàllaa ko tax di waaye leneen tax ko jóg kon borom xam-xam ñii ngi wax am na ñuy dégg di jënd am ñoo xam ne nag la gis la ñuy def yëmut ci Tabaski kese waaye mboolem yàlla jigli borom xam-xam yi man ñu ngi ci wax ñu ngi koy def ci jumaa yi ñu ngi koy def ci conférence ñu ngi koy def ci nangam ñu ngi koy def te loolu nag tax mukk benn borom xam-xam découragé ci wax ndax saa bu ñu découragé bàyyi dana am ñee ñu jël seen place def fa leneen bu ko defee kon képp koo xam ne xam ne lu mu tuut amul ko droit toog bañ ko wax waaye da nga war a jënd wala léegi wàññi wala bàyyi si loolu nekk kon ndax borom xam-xam wax ci rajo bi doy est ce que kon amul lu war a lay taayoo ñu ci suñu demee na ñu naan boo xam ne jàngalu gàtt bi la comme si ñun taxaw na ko ba si dégg moo wax ji am solo mu ni ngir yàlla julli di doomu aadama yi fexee leen jàng lu mu tuuti tuuti fexee leen xam seen farat waxuñu leen ngeen jàng yaatal waaye na ngeen xam seen farat ci wàllu diine li ci des ba wàllu kon tamit daf leen war a def est ce que kon du aajo nit ñi am nañu jàng ci wàllu diine ba xam seen farat bu ko defee ñu mën continuer ak borom xam-xam yi comme ça dinañ leen wax ak ñu mën a dugg seen bopp yi wala foog na ni loolu jël ko ci bu ñu déggee ci rajo yi dana bay waaw nit ñi jàng de moom moo leen nit yëpp waaw ndax comme sama jàng li wax mu ne nit ñaa ngi wax waaye nit ñi ñoo déglu ndax foo wér dafa am lu manqué ci suuf daal ñuy déglu ci kaw waaw dëgg la li manqué ci suuf moom laa wax wax ne nit ñi jàng moom waaw moo war a jiitu ci ak julli moo mën a julli rek waaye képp ki doomu aadama ngir ñu xam moo war a jiitu ndax xam su jiitoo ci yow
mën naa am léeg-léeg doo juumle. fekkee da nga xam yaa ngi koy bëgg a jëf. yàlla bëgg nga ko jëf. mën naa am léeg-léeg doo juumle ndax juum te yàllaa ko tuddee la waaye nag mën naa am da ngay juum bu bëri. wala waxtu loolu juumee da nga xam ne juum nga. da nga delluwaat ginnaaw. waaye nag am naa jëmmi yi nga xam ne mooy xew. di ko sëñ bi waxee. léegi jëmmi jàng moom ñàkk bañ a xam. nekkul aw lay. ndax bu dëkk da nga daan wax ne Sénégal de tuuti lañ ciy jàngale. yenn matière dañuy jàngale. te ci dëkk sàngam ndax wala ñuy jàngale. dëkk sàngam arab dañuy jàngale. soo noppee yow ñu ko ni egg sa jàng. Ndar wala Mbàkke Kajoor wala nangam nangam. léegi ba yoone français ñu ne kat léegi suñu as jafe jàngale wala ngaa jàngale suñu as jafe da nga dem suñu affaire wala nga dem suñu affaire wala nga dem daal moom si Abdourahmane. su dee nag yooyu. nga xam ne da nga naan fokk da ngay gis dem jàng. waaye su la neexee nag yooyu yëpp léegi dañ sa téléphone bii loo ci bëgg a jàng ko jàng. ndax ñooñu ñu lay wax moo leen lu ñu def ci xam-xam. moo leen tuuri yu ñu war a jàngale ci xam-xam. ñu gën a def ci internet bi. te nit ñi liñ bëgg a xam. ci seen wàllu adduna ci internet bi liñ bëgg a xam. ñu ngi ko ciy xam su set ba du leen def. kon nag liñ bëgg a xam ci seen wàllu bi te ñëpp xam nañ ne léegi lépp ci internet liñ bëgg a xam ci seen wàllu bi suñ ci duggee mën nañ ko wax. te dañuy wax ne ñàkk a xam. du aw lay. fàtte moom mooy aw lay ak njur. rabbana laa tu'aaxidhnaa in nasiinaa aw akhta'naa yéen a dafa wax suñu borom. loolu suñu borom waxtu ñu juumee. war nañu fàtte yàlla ñu jël. waaye waxuñ ne rabbana in jahilnaa laa tu'aaxidhnaa in jahilnaa. déedéet suñu baa nee na woon man kaana jaahilan bi fardihi walam yas'al fa al musiibu wa faram. képp koo xam ne da ngaa yore say farata. te laaj wóor. du la mën a dal. yaa ko yóbbu sa bopp. wax bu woo ak koy àll sa bopp. suñu saaka teg ca ne. man ko xamul te laaj ko xam. xaw ma aw la. ñàkk xam nañ sa aw la. képp koo xam ne xamul. dara wóor na ëllëgee yàlla moom du la pardonné. macha allah suñu borom la ñu xam naa bu fekk ñàkk am na ay kàddu yu ko tuddee si man ca kaw ak waaw bu ma bëgg a tëjee rek. mooy fa ma commencé woon. waaw. muy jaamu yàlla bu xam ne borom moo ko def. mu conservé ñett. waaw. conservé way jur ak doom ji. ak yaay ji. digal suñu borom ñëw na. daal na ci seen kaw mu métti. taxawaay bañ ko taxaw muy nangu. ba ànd ak muy bu rafet. loolu ñëpp war nañ ko caa jàng. nit ñi war nañoo gis ne bu dee wayjur. bu yàlla dogal ci moom. na ko neex. nangu ko. doom bu fekkee ci kawam la dal. na ko nangu. na ko neex ko. wayjur bu jigéen ba it. natt bi dal na ci kawam mu neex ko. mu nangu ko. yooyu. dañu am solo yoo xam ne ñett ñëpp ndigal borom bi daal na seen bopp. ñu nangu ko ñun ñëpp. bañ ko nangoon nag gis nañu résultat bi. mooy yàlla moo ko remplacé ak gàtt jëlee ko àjjana ñu ñëw ñu ren xam. loolu mooy liggéey bi. waaw. loolu dañoo dégg. loolu nag war nañ ko ci mën a dégg bu baax ndax da ngay gis loo xamante ni dafa mën a am tabaski ak waaye bi sax waaye da ngay gis kilifa bu dugg yóbbu doomam daal di ma daal di soxla si taxaw bi toog ci tubaab bi jëm. mu xamante ni lu doy waar si nam nga lan message bi ngay tàggatoo ak li nga xam si moom ngay lancer. li may tàggatoo daal. mooy nga xam ne tabaski jaamu yàlla la waaye du xaar. du aar lépp luñ cee def luñ faw la. na kal bi li ko nit ñi di jàppee far borom fi na jaamu yàlla. ndax mustahab dañ koo sopp. bokk na ci juróomi àtte islam yi. duñ sopp. loolu loo xam ne lu doon li yaatal loo xam ne forcé wu ci kenn. te waxtu woo ko defee nañ ci am yàlla. kon ñu xam ne tabaski dara du ci aada. dara du ak fo lépp jaamu yàlla. xaar ma ñuy réew. seet yi dañuy bind dañuy bind. yére yi ñuy sol. léegi bi seet yi dañuy def say bopp. léegi bi léegi say wér. waxtu bi lay wax. yàlla. ba bis ba jeex. ci ku ko amal. soo ko mënul ñaari bis bopp. loolu lépp loo ca def te yàlla dafa tax. nit ñi bëri na ciy amee. ba noppi nag am ci sax bànneexu yàlla. ndax li ñu wax ne tabaski neex dara. kon nañu xam ne dañu jiital ci aspect jaamu yàlla bi. suñu noppee nag lañu ciy fekk ci bànneexu yaram. ñu am ko ci waaye bis bu jiitalee bànneexu yaram bi dong teg fee jaamu yàlla bi. dana neex ci suñu yaram rek. waaye nag gerte gi dafa ci bëri. sëñ bi nga xam ne am solo ci yëre yi ñu sol. dafa mel ni comme Sénégal daal yëpp benn islam digal daan fexe bu
am mooy yàlla ci parce que boo xoolee yenn ci jigéen ñi yéen ñu soog dañ koy dagg daanaka ba nga xam ne ko war àll te yéen ñi comme diaaw nga ci am wala lu digal dana doy waar trop ñi ngi am mbégte baax recevoir leen tey ci Kër Ndim ak ci pot bi wax dëgg yàlla saa su leen dalalee rek xam-xam dana génn mbégte dana génn kontaan dana génn ni ngi noonu tamit li nga xamante ne moom mooy li nga amal njëriñ ñi ñuy seetaan ci internet bi ci People TV ak ci Kër Ndim TV sëñ Mame Thierno lan amoon tey ak seen Mouhamadou Lamine Niang ñi nga am mbégte baax di leen gërëm bu baax di leen sant xam naa beneen yoon rek incha allah rabbi ci beneen jotaay ak ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum événement yi am xëy na Magal Touba daa ñu ñëw xëy na Gamou daal ak yeneen événement waaye incha allah rabbi saa suñ ci excès dañ leen woo Serigne Fallou ñu ngi koy gërëm bu baax directeur People TV sew naa ñi ñu àndoon tey ci caméra bi sax naa mbay ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant